chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. ñu ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi nañu ànd nafar xadis bu am solo boo xam ne sangu bi nii fi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko waxoon di ci leeral lu am solo tudd ci juróom-ñaar nit ñoo xam ne ci way gëm yàlla yi lañ bokk, waaye bu yomal xiyaamee yàlla dañ leen talal teraanga ju jéggi dayoo. yàlla boole ci ñooña juróom-ñaari nit ñoo xam ne ay melokaan lañ duñ ay jëmmul, moo tax ku ne mën nga caa bokk boo def bu la yàlla dimbalee te nga góorgóorlu. bis boo xam ne nag mat naa bàyyi xel, ku yàllay xetli ci bis boobu ku mu dikk ak xetli sa xel war a dal. bis boo xam ne doomu aadama yàlla bindoon ñu kam njëkk a bind ba ci kam mujj bind dañ leen dajale ci benn ëtt ñu def yaramu neen, kenn du soli yére kenn du soli dal ci ron tàngoor woo xam ne nit mënu koo dégg. ña fay teewit ñëpp la yàlla njëkk a bind ba ci ñu mujj bind dañ fa teew, ñu baax ñëpp ak ñu bon ñëpp, góor ñëpp jigéen ñëpp, mag ña ndaw ñi yilif woon ak ñi yilif woon, ñi amoon ak ñi ñàkkoon, foofa ñëpp fay nekk. bis boo xam ne kenn doonu ko dara ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ku fa am cër moo la ko jox. yonent bi salaam wax nag ne am na juróom-ñaari nit ñoo xam ne bu ñu eggee ci bis booba sunu borom dana leen keral ci keram, mooy dañ leen defal teraanga joo xam ne coonay bis ba duñ ko yëg, tàngooru bis ba ak mettit waa ak tiitaanga jaag ñàqare la ñoom dañ koy dégg waaye duñ ko yëg. nee na juróom-ñaari ñooñu ka ci jiitu mooy njiit lu maandu. njiit nag képp ku jiite rek ci nga bokk, ka ci gën a kawe ba ci gën a suufee. ku du jiite lu ne la nga jiite fexeel ba maandu ci, fexeel ba ña nga ko seq ña nga war a jiite seen àq di mat, nga leen wax li ngeen di war li nga leen war a wax, di leen digal li nga leen war a digal, di leen tere li nga leen war a tere. su ko defee daal ngay dugg ci biir di àtte ci maandu, di jëflante ci maandu, di digle lu baax di tere safaan. ku jiite ku ne rek na bàyyi xel loolu, xam ne njiiti adduna yi sax nit ki mën na ci am aljana boole ci kaw mu rafetal ko sellal ko yàlla rek tax, di def li mu war a def, di bàyyi li mu war a bàyyi, fexe ba liñ ko dénk mu tegu ci fa war a tegu. loolu képp ku mel noonu la nga jiite bu yemal xamee suñu borom dana la terale keral la ci keram ga nga xam ne ku fa xas nekk dootoo yëg aw naaj, dootoo yëg ab coono. waaye keneen ki ci topp it mooy ndaw loo xam ne daa màgg ci baax, daa màgg ci jaamu yàlla. mbokk yi bàyyi xel na ko nit bu mu xeeb boppam, doon ndaw bu mu tax nga jàpp ne cëri yàlla séddale da la jom. te salaam ne ndaw loo xam ne dafa màgg ci jaamu yàlla su yemal xamee suñu borom ci ñooy la koy boole. kon fekk ay mag ay moom muy gone bokk ci seen biir ndax ay jëfam. kon ndaw ñi it war a bàyyi xel loolu ñoo bu ñu xeeb seen bopp bu ñu wootee woote bi yàlla bu leen ci kenn man, bu leen ci kenn jiitu. dana tax boo liggéey suñu borom boole leen ci ne muy teral. kon koo xam ne dooleem yëpp da ko def ci yàlla di sàkku ngërëmam di ko topp fu mu toll. ak nag koo xam ne xolam da ko wékk ci jàkk, yàlla da ko bëggloo jàkk, muy dundal jàkk. kii jàkk soxla dundal jàkk bokk na ca fu ñu soxla jàkk nga fexe ba jàkk am fa, boo ko mënee boo ko mënul la nga ci mën nga jàpp. waaye bu jàkk na pay it saa yu wootee nga wuji, saa bu noddukat bi nodd day woote, yow nga fexe bokk ci ñuy wuji woote. bu la jàkk ci jegee wala ngay dégg woote bi te wuji woo yaa ngi tànqam bu jàkk, kon mel na ne sa xol ajoo ko ci jàkk. te misaal nee na ku xolam aju ci jàkkam nga xam ne saa yu génnee ma ngi xalaat nu mu fa delsee di ko dundal ci léppam, kooko yi bokk na ci ñi yàlla di teral bu ëllëgee. bokk na ci di sàmm war mooy jàkk fexe ba kenn du ko taxal, doo fi def dafa wut, doo ko wax. boo xasee dugg ci jàkk yi nga xam ne yaa ngi ci néegu yàlla, xalaat ci àdduna yitti àdduna yëpp nga teg ko ci ginnaaw. waaye da ci biir jàkk yi ba noppi génne sam xel na ci biti di déglu, wala ngay ne ci yoo xam ne nii day mel ne fa ngaa fàtte ne yaa ngi ganu yàlla nga ci néegu yàlla nga nekk. loolu yi mën naa mooy tekki wut ne waa ji nit ki àdduna xolam ci jàkk ji. mu tekke ñaari nit ñoo xam ne it dañoo ànd bëggante waaye yàlla rek tax. kon ay jullit it dañuy bëgg ñuy ànd, waaye ànd bi ne yàlla na ko yàlla lal. bépp ànd boo xam ne yàlla tax alhamdulilahi moo ciy mujj, waaye ànd bu yàlla taxul nag lu nur lu jag ci àdduna tàqale bu moo ciy mujj. kon nañ fexe ba ànd yàlla tax loolu mën a boole muy ab liggéey muy liggéeyu àdduna muy lu mën a doon, waaye na ko yàlla lal. ngeen di ci sàkku ngërëmul yàlla
waaye di ci daw meram yàlla waaye bëgg li yàlla bëgg yi tasaaroo ci kaw suuf si ñëpp ñu ànd ngir loolu su ëllëgee suñu borom dañ leen keral ci keram googu. ki ci topp nee na mooy nit koo xam ne dafa fegu jigéen da ko woo koo xam ne am na taar ku woo nga war a mën a wuyu waaye mu xool yàlla ragal yàlla tax wuyu loolu day dugg ci lépp loo xam ne ab safaan la rek ñu la cay woo jële ko xemem loo nga gàntu ngir yàlla ku mel noonu bu ëllëgee yàlla dana ko terale ker ga nga xam ne ku ci xas nekk ci xéewal ngay nekk bu faaw. kon loolu it war cee jàng ne adduna yëf yi xéere seytaane bakkan ak bànneex yi xëcc nit ñi den woo ci ay mbon nit ki nag góorgóorlu boobu ñu ko wan ko ginnaaw te wan ginnaaw ko ne yàlla tax na bul wax mukk ne dama ko bañ a def ngir rus naa nangam wala nangam na yàlla rek tax waaye saa booy bañ lu bon ngir nit ñee tax waaye bu nit ñi làqu woon nga def kooku taxul ñuy wax kooku jamul yàlla li ñuy wax mooy na doon loo xam ne yàlla rek moo tax seetoo ca kenn ku yàlla sa borom kooku it yàlla dana ko teeral ci kanam nga boo ëllëgee. keneen ki ci topp mooy koo xam ne day def lu baax waaye nag li muy def ci lu baax lépp yàlla rek a tax li muy joxe ci ndeyjooram càmmooñam du ko gis loolu mbokk ñu bàyyi ko xel nit ñi ngi joxe alal ju dul jeex te du ci am ngërëmu yàlla ndax yàlla taxul sunu borom du nangu jëf joo xam ne seen ki nga xam ne kon lépp lu muy joxe yàlla rek la ca bàyyi xel séenu ci ko tagg bàyyiwut xel koy xas day joxe ngir yàlla ba lu mu mën ba kenn du ko yëg dana ko def mu misaale ko li muy joxe ci ndeyjooram càmmooñam du ko yëg kooku it bokk na ci yàlla teral ci farangaam jooju boo ëllëgee. keneen ki des te moo ci mujj day salaam wax ko mooy koo xam ne day jékki-jékki rek wéet ci barab di bàyyi xel yàlla di tudd yàlla ci làmmiñam di ko tudd ci xolam ba ay ronfoñam di tuuru ndax ragal yàlla ak bàyyi xel yàlla ak sañ-sañ yu bari yu am. nee na ku mel noonu it boo ëllëgee suñu borom dana ko keral farangaam bi koy it ñu war a jàng ci loolu ne doomu aadama waxtu wu ne war naa am ci ak dundam ay waxtu lekk yoo xam ne day lekk day beru ci barab nag di fàttaliku yàlla di fàttaliku xéewalam bi di fàttaliku sañ-sañ ya yëg-yëg boobu bu yàggee ci yow faaw seen xoñ tuuru su boobaa nag nga dugg ci biir géewu gaa yu baax ñi nga xam ne boo ëllëgee aw naaju bis penc ak i coonaam ak kër-këram dañ koy dégg waa di ko gis yàlla na yàlla boole ci ñooñu kon yitte ak góorgóorlu moo ci maye bokk na ci yërmande yàlla it lii nii doonul ay jëmm waaye ay melokaan kon juróom-ñaar ñi nga wax du juróom-ñaar ay nit ñu ñuy teg naan diw ak diw waaye juróom-ñaar ñu ku yor ci benn ci melokaan yi mën ngaa bokk ci ñoom kon nag yittee ci des ak góorgóorlu yàlla na yàlla boole jëm